asalaamaaleykum gars yi bëgg naa leen Cheikh naa leen très chère communauté gars yi comme ni mu koy faral di waxee gars yi ñu ngi leen di bëgg di leen Cheikh di nuyu kullu patriote yàlla nañu borom bi defal tawfeex yàlla na borom bi def jàmm ci même réew parfois dañu naan bañ bëgg wala nit que loo ko bañ loo àndut ak moom loo ko contre ci loo xamante ne tegoo ko ci yoon yàgg yow yaay retourné waat dellu ci ginnaaw ne pourtant non lu ma foogoon bokkut ak li am moo tax parfois dafay baax bu nit di wax ngay jéem a xalaat fu sori di jéem a xalaat fu xóot mën a am une compréhension chez les nit ki di wax président Ousmane Sonko loolu moo nekk problème ak la plupart des Sénégalais ils parvenaient pas à le comprendre wala boobu jéem a jëlee fu muy waxee dañu déglu vidéo bi rek ñu dem te ñu. C'était Ousmane Sonko parce que bu ñu xoolee ci ay waxtaan yi nga xamante ne waxoon na ko avant Ousmane Sonko. Ah bon? Ah waaw. Ok. Je suis pas d'accord avec Ousmane Sonko, je suis pas d'accord avec certaines choses yoo xamante ne. daf ko doon def. ànduma ci tëb dem ko mos a wax. dem ko mos a wax je suis pas d'accord avec lui. Mais par contre dafa wax benn constante. di ngeen dem ba gisal seen bopp gis nañ ko suñu bopp. na ci loo xamante ni daanu ci woon ànd ak ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko mais voilà ce qu'on appelle l'honnêteté intellectuelle. Parfois il faut être honnête avec soi nit parfois da ngay honnête ak yow si wàllu bopp moo ko wax ci vidéo bi maa ngi jégalu président Ousmane Sonko parce que peut-être il s'est dit que ni dafa toog xoolaat gis les faits gis la situation du pays gis le déroulement des événements mu ne ndekete président Ousmane Sonko lii la doon wax c'est pas Charles Faye kese bëri na si tey ñoo xamante ni bu ñu mënoon def ni Charles def dañ koy def toog en plein public toog ñëpp jàkkaarloog ñoom ñu ne maa ngi jégalu président Ousmane Sonko. Vous savez pourquoi jégalu gars yi c'est pas seulement Charles Faye des Charles Faye y en a des dizaines y en a des centaines yoo xamante ni man na du ma leen mere su ma daan gis ñenn ñi ñu jël benn prise de position parce que damay jàpp ne rek comprendre ñu président Ousmane Sonko wala boog il parvenait pas à déchiffrer message bi nga xamante ne tout le temps mu ngi koy wax sa communication dafa am solo surtout que nit nag buy insister ci benn type de communication buy insister si benn méthode de faire wala ci benn méthode de communiquer yow xoolal moom ci lan la accès communication bi ak lan moo tax mu accès communication bi ci lii wala ci nit ki man su may wax ci nit ki di wax ci nit ki nanguwoo wala àndoo ak man damay wax damay essayer tamit ma étudier nit ki lan moo waral man may wax loolu ci moom et maintenant les Sénégalais ont compris mooy li may faral di wax président Ousmane Sonko dafa xam Macky Sall mais Macky Sall xamul président Ousmane Sonko li ko yóbbee lii yëpp mooy li mu doon xaar ci président Ousmane Sonko la amul alors que Sonko li mu doon xaar ci Macky Sall il l'a obtenu maanaam Sonko xamal na carrément Sénégalais yi kan mooy président Macky Sall alors que président Macky Sall ak ay nitam li ñu doon wax ci président Ousmane Sonko yëpp li ñu doon wax ci Pastef yëpp c'était pour dénigrer image yu Pastef dénigrer image yu président Ousmane Sonko wax Sénégalais yi jox Sénégalais yi benn type de personnalité boo xamante ni ñëpp koy won ginnaaw mais tel n'était pas le cas moo tax mooy président Ousmane Sonko dafa xam Macky Sall mais Macky Sall il n'a pas pris son temps mu jéem a xam kan mooy président Ousmane Sonko la preuve tey li président Ousmane Sonko bëggoon am na ko mooy fu mu nekk ni daanaka boo xoolee ñi wan ginnaaw Macky Sall de jour en jour mu ëpp ñi nga xamante ne ko rejoindre de jour en jour alors que président Ousmane Sonko fi mu nekk rek mi ngi fa ba léegi kon ça veut dire que Sonko il a acquis victoire bi nga xamante ni mu ko délivrer président Macky Sall boobu léegi mi ngi tàttana di kii lii nag li mu ñuy xamal ak li mu ñuy jàngal mooy cette classe politique actuelle dafa dépasser largement ñi nga xamante ne mooy les politiciens classiques et Macky Sall man du ma ko boole ci politiciens classiques yi parce que Macky Sall benn il est né après les indépendances ñaar nekkoon na benn président boo xamante ni bi bu ñëw on avait benn espoir boo xamante ni jàppoon nañu bu ñëwee dina génnee Sénégal ci guuta bi nga xamante ni wala ci loxoy politiciens classiques yi nga xamante ni ñoom ñoo yàgg di jox réew mi mais malheureusement ñun ñi nga xamante ne ñun 2000 bi Macky Sall di def c'est pas jégalu fii lañu fekk
amaana xawoon jege woon nañ ko sax parce que ñu ngi doon fréquenté ñoo xamante ni jege woon nañ Macky Sall mais malheureusement il nous a complètement déçus. Lu si nag mooy on est en campagne électorale na politiciens yi na opposition cette opposition radicale laa la wax ba opposition bii di tàttu ne wala opposition bii di kii cette opposition radicale bi nga xamante ne nii ku leen xool xam ne ñii c'est une opposition vraiment radicale nañu jël seen courage en 2 mains ñu wàcc sur le terrain battre campagne comme il le faut respecter